jëmmam lañ fi ñëwee ay tànkam itam lañ fi ñëwee ci njiitul Serigne Son bi bii nga xamee ni yàlla dogal moo jiite daayira Mubaarak waaye na ngeen sëñ bi daal mi ngi wax ne daal lépp lu mu fi wax jëmmam la fi ñëwee kàddoom la fi ñëwee ay tànkam la fi ñëwee moo ko rakkam yi sëñ bi ne nag mboolem li ngeen def lépp rek gis na ko yëg na ko jàpp na ko mi ngi leen di ñaanal itam nu àgg ca tàmbale ko ci bisimilah àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin ca daje cee ngërëmal Serigne Touba. ñu ñaan suñu borom daal seen garab suñu borom yokkal leen ko ba fu ngeen bëgg a yegg suñu borom yeggale leen ko te mosal leen ci ndog-ndog amiin ba léegi yéene ci yoonu seen explorateur bi ngeen nekk yàlla dolli seen garaat ba fa garaat bi yam ñu seen borom na leen fa yeggale te yàlla mën na ko am na ko te yàlla na leen ko defal di jaay Seexuna al Xadiim jërë ngeen jëf sant la mu tawee waaye sant neen bu baax a baax dajee CDD boo xamante ne bi saa bu ñu dëgmalee bis bu màgg bii dañ koy amal fii ci Tivaouane préfet jiite ko ñu dajee ak comité d'organisation bi waaye itam jàkkaarloo ak chef de service technique yi nekk ci département bi ngir ñu mën a amal waxtaan ak weccente xalaat ngir bis bi liñ ci séentu ci mu mën a jag liñ ci séentu tamit ci mu mën a mucc ayib ba ñu fay ñëw ci jàmm buñ ñëwee màggal ko ci jàmm dellu ci jàmm loolu mën a am loolu nag tey ji moom lañ amal tey nga xamante ne nag suñu sukkandikoo nag ci liñ fi waxtaanee ak it engagement yi fi service yi jël mën naa ne suñu xel mën naa dal sëriñ bi su ko seen ñaan gunge ci ne incha allahu yàlla dinañu jàppale ñu am màggal ko mucc ayib te noonu lañ ko yéenee noonu tamit lañ ciy taxawee ndax umpale wuñ benn yoon dayob bis bi te la fay dayoo ci mbooloo macha allah tukkee fu nekk ci biir réew mi ba ki sax bitim réew loolu nag kon ñun tamit ginnaaw dañu fi nekkal di ndawi état te ku ne xamante ne état tàmbale ko ca njiitu réew mi président de la république son excellence Macky Sall gëdd gi mu jox këru diine yi kon nag bu ñu ko fi nekkalee lu toll noonu am fii ci département bi mënuñu lu dul am taxawaay bi ñu am nii yóbbaale ki nag mbooleem chef de service boo xamante ne bi da ngay liggéey gi suñu kilifteef loolu kon lañ amaloon tey te gis ngeen service yi ni ñu waxee amul kenn ku ko wuute wala ku wuuteeg sa morom ci taxawaay ak yéene ak pas-pas te loolu gis ngeen ko ci wàllu wér-gu-yaram bi wàllu santé gis ngeen ko ci wàllu kaaraange gi sécurité ak service yi nga xam ne yëpp ñoo ko ŋànk ci wàllu set ak ketal ci wàllu courant bi ci wàllu ndox mi ci wàllu yoon yi ak lépp loo xamante ne bii dafa bokk ci liy tax bis bi jag loolu am nañ ci taxawaayu maire bi tamit gis ngeen ko fësal nañ ko bu baax ci la nga xam ne tam moom war na koo jàpp ci bis bi ànd kook service technique yi ngir lépp mën a jag kon daal ci tënk sëriñ bi mel na ne lépp loo xamante ne bii luy jagal bis bi waxtaane nañ ko su ko defee lépp dinañ ko tënk ci compte rendu boo xam ne sous-préfet dina moo ko defal waaye tamit dina tamit am li ñuy tuddee suivi maanaam di ko topp benn par benn ba keroog ñuy àgg ca bis ba te loolu moom mi dénk naa ko coordination bi ak suivi bi nga xamante ne bii dañ ko war a am diggante chef de service yi ak comité d'organisation bi wa ilaa diggante comité bi ak la mairie wala sax li nga xamante ne bii dafa war a dem ci kaw war a jaar ci man ñu war koo lijjanti loolu yëpp incha allah dinañ ci taxaw kon sëriñ bi daal yal na yàlla may ñu àgg ca ak jàmm muy le 20 janvier 2024 bi nga xamante ne bii moom la ñu jàpp màggalu ren gi nga xamante ne bii moom la ñu jagleel kilifa gu màgg muy sëriñ Massamba Diop Samb nga xam ne ku ko xamul tamit yaakaar naa ne dégg nga ko mu bokk ci taalibe yi njëkk yi nga xamante ne bii jébul nañ ci ku tedd ka Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba kon nag yàlla na yàlla taas ci barkeem ñaan tamit lépp luñ fi yéene yàlla may ñu kattan may ñu wér buñ ko mën a defee ba itam kenn ku nekk yëg ne barkeelu nga ci bis bi jariñu nga ci bis bi loolu daal mooy suñu yéene sëñ bi
di sàkku bu baax seen ñaan di sant di gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. def CDD ngir waajal bis bu am solo bisub siyaare bi nga xam ne ñi ngi koy waajal ca Daaru Sam ca ñu jàpp ko ci le 20 janvier 2024 bis boobu doon nekk bis boo xam ne bisub fàttalikuwaat wala barkeeluwaat ci waxi sëñ Touba ja nga xam ne daana ko wax képp koo xam ne nii ba nga xamee ne sëñ Massamba Diop suñ borom woo na ko ca boppam dana la laaj ndax dem nga Daaru Sam soo ko nee déedéet mu ne ko na nga fa dem siyaare ji sëñ Massamba Diop Sam soo fa demee da nga ma fa fekk wala boo génnee da nga dajeeg man boo fa nee jàng tuutit ma fekk la fa kon day mel ne kon sëñ Touba moom du jóg foofu ci Daaru Sam loolee ba léegi nag moom la ñuy doxal depuis 1997 sëñ Abdou Samad Diop am ci ndigal ci sëñ Saliou Mbacké ngir bis boobu nekk bisub siyaare boo xam ne taalibe yi dañ fay dajee ñëpp ñi nga xam dañoo am yéene ban déggee wax jooju nga xam ne bëgg nañ faa dem ñu mën faa dajee saafonte siyaare waxtaan dénkante loolu moom moo indi bis bi ren jii nag nga xam ne ñi sëriñ Abdourahim Diop moom mooy xalifa sëñ Massamba Diop ñi ngi koy ñaanal yàlla suñu borom guddalu fanam jot ndigal ci sëñ Mountakha Mbacké ngir bis boobu ñu amalaat ko jàpp ko ci ñaar fukki fan ci mois de janvier 2024 muy lu am solo loo xam ne nii bi ñëwee fii ci CDD bi lépp loo xam ne nii ko comité d'organisation bi soxla woon na ko waxtaane ko ak préfet waxtaane ko ak service technique yi am nañ ci confiance bu baax ci ne liñ bëgg dañ ko am ñi ngi ñaan rek suñu borom yeggali ñu ca ba nga xam ne liñ ci seenu lépp ñu mën koo am waaye lépp lu ko dale ci wàllu wér-gu-yaram da wàllu hygiène wàllu sécurité wàllu ndox mu doy wàllu réseau bu baax ak Senelec ndax fépp fu mbooloo mi dajee ni xam ngeen ne Daaru Sam ni mu demee fépp fu mbooloo mi dajee loolu dafay am solo am na doléance bu am solo nag muy yoon wi moom chaque fois danañ koy rappelé waat ndax nit ñi bëgg nañoo ñëw waaye dañuy am ay difficulté lool ci diggante bi ni jàdde Toubé ba ni ñëw Daaru Sam kaar yi duñ fi mën a dajee ay kaar fay ñëw ay oto fay jógee léeg-léeg dañuy am ay difficulté pour mën fay dajee dem ak ñëw loolu tamit dañ koy renouveler ñu xam ne Daaru Sam dëkk la boo xam ne la fay dajee ci mbooloo ci département bii bu Tiwaawan wéyee gàmm ak Tiwaawan wéyee moom moo ci sës kon nag mel na ne warees na koo waajalal loo xam ne nii dañuy xam dëkk bi dayoo bi ak ka nga xam ne moo dëkk ci dëkk bi su ko defee ñu def ci bu baax yitte ba lii ñuy laaj ci yoon wi moom ñu mën cee def ay pexe ba ëllëg si biir ku fa bëgg a ñëw man faa dem na nga bëggee te doo am benn jafe-jafe